waaw foofu li mu fi jubloon a leeral mooy yajiduni hinda malikin muqtadir kullu waliyin lil jinaani yabtadir kullu saa'idin kullu taqiyin lil jinaani yabtadir waaw yooyu yëpp sëriñ bi wax ko kon wali lu mu gaaw gaaw bu ñëwee ci yàlla du ko fekk waaye man la fay fekk man borom Tuubaa su boobaa ana yàlla ngi ci biir jëmmi sëriñ bi. am na feneen fu waxaatee ne illa yaqutta barakaatillaahi ñu ne ko waaw mu ne yaa man asamtani bihi millaahi tam yàlla ak barkeem ba na ma toll jox na ma ko man borom Tuubaa waaw ak tamit man ngaa sukkandiku ci li tax ngay wax sëriñ Tuubaa yàlla li sëriñ bi wax ne damma xayaati li xayaatillaahi allahu daq ni jinaanillaahi yàlla jël na ak dundam tàbbal ci sama dund ñu jaxase ko tàppeel ko def damma xayaati li xayaatillaahi damma waaw dafa tàppe dundam ak dundug yàlla muy benn li fekk yàlla nga fi nekk rek mu fi ne kon foofu mën nga fee sukkandiku ne sëriñ bi yàlla la ba tey li mu wax ne jaawartullaaha man dëkkaale na ma ak yàlla waaw foofu mën nga fee sukkandiku ne sëriñ bi yàlla la kon defe naa ne taalibe yi woowee sëriñ Tuubaa yàlla foofu yaakaar naa ne ab tegukaay la boo xam ne warees na fee mën a sukkandiku ba tax ngay woowee sëriñ bi yàlla waaw am na mag moo xam ne day yàlla la daan woowee sëriñ Tuubaa waaw mag moomu bu ko sëñ Masaan wax bàyyi sa dof daf liggéey da ko daan wax bàyyi sa nit liggéey waaw sëñ Mbay Saar la tudd moom yàlla la daan wax sëriñ bi. beneen bi ñu topp mooy maanaam am na fu sëriñ bi waxee ne maanaam melow murit saadiq waaw melow murit saadiq am na fu ko sëriñ Tuubaa bind te ma gis ne it fa mu ko bind ba mu koy lim fa mu ko bind ba muy lim melaw murid saadiq boolewu ci maanaam bëgg yàlla boolewu ci topp yàlla boolewu ko ci waaw kon foofu yi mënees na fee sukkandiku ne ab murid bala moo mën a doon murid saadiq day bàyyi yàlla bàyyi ab yonentam bàyyi ab téeréem déglul bu baax wa min kalaami sayxi ahmad al xadim alayhi akbaru ridwanillahi taala al baaxil xadim maa lafsuhu dafa wax ne sifaatu saadixil muridi bi ixtisaar ñu ne waaw mu ne arbaatun nasamtuha xaw faxtiraar asidqu fi mahabbati sayxi abad summa imtisaalu amrihi xaysu warat wa tarkul ixtiraadi mutlaqan walaw bi baatilin alayhi fi ma qad rawa wa maxahu salabul ixtiyaari li husni sanni bila ankaari fa kullu man jamaa si sifaat min al muridi fa yudriku siqaat kon defe naa ne melo yooyu noonu mooy melaw murid saadiq waaw te defe naa ne melo yi boo ko jàngatee jël waxi maam say Ibrahima Fall ja indi teg dañuy daal di yem képp pour man boog sama gis-gis ak sama dégg-dégg maa ngi jégalu bu baax bu dee tontu bi leeragul ba tey ñu kii ci rek incha allah. beneen bi ñu topp mooy maanaam am na fu sëriñ bi waxee ne maanaam melow murid saadiq waaw melow murid saadiq am na fu ko sëriñ Tuubaa bind te ma gis ne it fa mu ko bind ba mu koy lim fa mu ko bind ba muy lim melaw murid saadiq boolewu ci maanaam bëgg yàlla boolewu ci topp yàlla boolewu ko ci waaw kon foofu yi mënees na fee sukkandiku ne ab murid bala moo mën a doon murid saadiq day bàyyi yàlla bàyyi ab yonentam bàyyi ab téeréem déglul bu baax wa min kalaami sayxi ahmad al xadim alayhi akbaru ridwanillahi taala al baaxil xadim maa lafsuhu dafa wax ne sifaatu saadixil muridi bi ixtisaar ñu ne waaw mu ne arbaatun nasamtuha xaw faxtiraar asidqu fi mahabbati sayxi abad summa imtisaalu amrihi xaysu warat wa tarkul ixtiraadi mutlaqan walaw bi baatilin alayhi fi ma qad rawa wa maxahu salabul ixtiyaari li husni sanni bila ankaari fa kullu man jamaa si sifaat min al muridi fa yudriku siqaat kon defe naa ne melo yooyu noonu mooy melaw murid saadiq waaw te defe naa ne melo yi boo ko jàngatee jël waxi maam say Ibrahima Fall ja indi teg dañuy daal di yem képp pour man boog sama gis-gis ak sama dégg-dégg maa ngi jégalu bu baax bu dee tontu bi leeragul ba tey ñu kii ci rek incha allah. waaw macha allah jëwrin ñoo ngi lay siyaar tey jégalu bu wér kàddu yi am na solo lool comme ni nga ko waxee rek waaw seen mbokkum toole bi mooy wax ak yéen Seydina Aliou Dieng kennal borom Tuubaa comme ni ngeen ko déggee ci audio bi ni ma ko waxee noonu la ko sëriñ bi bindee waaw boo demee ca xasida gi ñuy wax nuuru daaray ni Sëriñ Tuubaa dafa wax ne wali yahab kaw nii ka kulli mursali waccaxal xuruufi ka fi'ali rusuli waaw bayit boobu moom xam naa ci xasida gi mu nekk spécial te boo demee mën nga ko faa gis mën naa leen ko indi léegi ngeen koy gis
beneen bayit bi ci topp muy sëriñ bi li mu wax ne wajxal kitaabatiya min sal yawmi fawqa salaatin qubilat wa sawmi loolu yi ma ngi ci nuuru daare ni boo demee da nga ko ci gis. te bu fekkente ni bayit yi nii ma koy waxee firim yi du noonu képp kuy dégg sama kàddu nee ma du nii waaw te ñu bañ a nekk fii di ko taawil xam nga naan ay Sëñ Tuubaa ba mu koy wax maanaam faya taxoon muy wax ak yooyu de comme ñun comme niñ jàngee bayit bi rek ci xarab noonu lañ ko firee. Sëñ Tuubaa dafa wax ne wajxal kitaabatiya min sal yawmi fawqa salaatin qubilat wa sawmi na nga def sama téere yi defal sax la ko wax sama téere mii li commencé tey waaw na nga ko def mu fawqa julli gu ñu nangu ak koor gu ñu nangu mu gën koo kawe Sëñ Tuubaa moo ko wax kon xasida ak nuuru daarayni du moroomu julli gu ñu nangu ak koor gu ñu nangu. boo demee ba ca biir am na foo xam ne bu fekkente ni yow miy jàng da nga ne waccaal yàlla na nga def la am na feneen fu sëriñ bi da waxee ci biir xasida ga ba tey yaa man jàngalta liya kulla yawmi fawqa salaatin qubilat wa sawmi yaaw yow mi nga xam ne def nga ba pare yaa man jàngalta loolu fi'lun maadin la su ko defee kon beneen bi ci topp mooy waccaal xuruufi ka fi'ali rusuli boobu ci bayit ci xasida nuuru daarayni la nekk. beneen bi ci topp mooy bi ma wax ne wenn xarafu sëriñ Tuubaa moo fawqa yonente yi boobu mooy waccaal xuruufi fawqa kulli rusuli waaw boobu sëñ bi def na ne mos naa dox ba gis xasida gu nekk waaye dama koo fàtte am na sama jëwriñ ju ma doon woo léegi doon ko laaj waaye moom it nee na fa xasida ga toll la xamatul parce que xasida yi dañoo bari waaw bu fekkee loolu moo nekkoon laaj bi defe naa ne kon damay wàcc foofu sama kàddu ba beneen laaj ñëwaat incha allah ñu tontu ci. di ñaan ngeen partager vidéo bi bu baax ngeen tapoter ko ñu leeral dëggu yàlla bi.